bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ummati ajmain kuñ saaga yaag sab sëriñ ay at nga noppi ni xiim bis ñëw nga fayyu ko wax nik tooñ la moo gën a juum kuñ saaga yaag sab sëriñ ay at nga noppi ni xiim bis ñëw nga fayyu ko wax nik tooñ la yaa gën a juum mbooloo ci nun moo fi janloog alfa ci vidéo muy wax ni màggalu tuuba shirku mooy farandoom lim wax ci cheikh ahmed tijaani waaju ca yam du yem ci tiit dana jaaxle wicc ci loxoom moo ndax wahabis yi seen xel yi daa dematul ci taqdis mii fi def sun mag ñi ay naxandum moo ndax wahabis yi seen xel yi daa dematul ci taqdis mii fi def sun mag ñi ay naxandum amul lu ñaaw lu mu leen seexloo sosal di ko déeg ngir jot rabu waradat dunya fa muy sukki woom du taqdis rekk xas ahla tasawufi la xanaa da ca gën a bon ay tuuma ci dëkkandoom guddig yonente bi nee na ñam ya waaju ca mus ci yàpp mbaam xuux la reer di sàq mi kërandoom sufismu mooy sàq mi dundal ku xiif te du bay ku am financement ci takfir sem bi sàqi njuróom ak salafismu sudee day bañ tawassuluna ci barke diw kon na leen lew domm yéena ko moom ak salafismu sudee mooy jaamu ñoñ pétrole ñu naale fii la du fee kon gedd koo gën a woom ak salafismu sudee mooy foñ ku yàlla gërëm kon ak iñaan ñaay na seen xol góor fa def ko paleem salaf lu du may nit yàlla mukk du tee sa jikko ñaaw ñuul kurung sab xol di boy te du giim saxaaba yay salafu saalix la leen taxa yiw xeetoowul ak liñ defum ngir xal yu yanju du doom tatbiq nusuus yarotoon fil mushrikina ala muxaalifihim li lay seen njub gu yees gi fi ñoom al ingilizi yu hamfar moonu wax banu xam li ak wahabismu doon ngir espion la fa ñoom ku bañ tasawuf te di jàmbur nu maandu ci moom nee nañ daqar soo ko maccul bengalam du la wuum xaswaa tasawuf su baaxee kon de géej gi du géej gàkkal tasawuf su baaxee cuuj ba jur na gëléem xaswaa tasawuf su baaxee kon de géej gi du géej gàkkal tasawuf su baaxee cuuj ba jur na gëléem sufismu moo dékku lor fa sombu banjagara moo dékku exili ngir lislaam ji feeña ni foom sufismu moo dékku lor fa sombu banjagara moo dékku exili ngir lislaam ji feeña ni foom baana tasawufu dhillan nastadhillu bihi ku wax ni aw naaj la danna baax na naajanu tiim baana tasawufu dhillan nastadhillu bihi ku wax ni aw naaj la danna baax na naajanu tiim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu